وسير الجبال وترى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki ginnaaw bi ñu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi seetaan fii ci Ndanghanaar TV. mbokk yi tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wi nga xamante ni moom la ñuy amal saa su ne di ci waxtaane njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mbokk yi ñoo ngi nekkoon ci weeru koor doon ci waxtaan. mbokk yi tey nag ñu indilaat leen li nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci weeru koor. mbokk yi umpule wuñ ni weer wi ci ay jamono yu weesu ñoo ngi nekkoon ci doon ko préparé. tey jii yàlla def ñu nekk ci biir weeru koor wi. yàlla def nag ñoo ngi jëm ci mujjantalu weeru koor. mbokk yi mujjantalu weeru koor dafa nekk mbir mu am solo moo xamante ni bu musoon daan ñëw yonent bi alayhi salaatu wassalaam da ko doon jox yitte bu am solo. bokkoon na ci lépp lu mu doon def ci jaamu yàlla daf ko daan yokk ba li nga xamante ni nekk na ci weer wi ñu koy tuddee laylatul qadr mu nekk guddi gu am solo. mbokk yi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala guddi googu yàlla nañ ci tombe mu nekk ci fukki fan yi nga xamante ni moo mujj ci weeru koor. mbokk yi ñu jëlee ci abu hurayra radiyallahu anhu ani nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. mu waxaat ci beneen xadis ni man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ci xadis bi ni képp koo xamante ni dangaa taxawal li nga xamante ni mooy laylatul qadr ci ak ngëm yàlla ci ay naafila, yàlla subhaanahu wa taala dina la jéggal say bàkkaar yi nga xamante ni defoon nga ko. mbokk yi ñu xam ni fukki fan yooyu mooy fukki fan yi nga xamante ni ci la yàlla subhaanahu wa taala wàcc alquran. mbokk yi ñu xam ni kon ñoo ngi jëm ci mujjantal koor gi. nañu ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor. ñu góorgóorlu bu baax a baax ci fukki fan yooyu nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ko joxoon yitte lool, daan ci yokk jaamu yàllaam lool, daan ci jàng alquran, daan ci def lu ne ci lu baax. mbokk yi ñoo ngi leen di ñaax njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu topp ko, ndax buñ ko toppee rek incha allahu dinañu jub. comme niñ koy faral di waxee ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom la ñu yàlla digal ñu topp ko, topp am njàngaleem. kon mbokk yi loolu mooy seen waxtaanu koor ak Oustaz Amdy Kounta. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.